fa tawarkala day mel ne da ngay mel ne ku rejoindre kenn ci say ñi ñu jàpp ne mujj nañ laa seet si muy Idrissa Seck moom daa jàpp ne ku bëgg ku yaakaar a yorem réew ëllëg doo bokk ci ñi koy taal te sa dëgganteeg Idrissa Seck. waaw moom de moom daanaka nag suma digganteeg moom de daanaka nag ci ñoom ñooñu. daanaka moom sama digganteeg ñi ci des sorewuñu xañ na mën naa am. bu ñu dee wàññi yi nga xam ne yi ma jataayoo moom. mën naa am mu xaw a ëppale ñenn ñi wala yooyu. waaw yu demee noonu rek ak it ci mujj yi nii. nga xam ne seeti naa ko wala yu demee noonu. ci am yoo xam ne c'est un peu personnel moo tax du ma ci war a kii ndax xam nga. kon de ñu ngi jégalu Mbacke kon. da nga fi doon wax coalition du siècle. boo doon leeral sunu mbokk taalibe yi. maanaam taalibe yi pour wax toujours que ne pour yaatal ko ñëpp la. voilà li ma ci jubloo waaw coalition du siècle moom maanaam. li ma ci jubloo loolu sax bu njëkk neneen lañ ko njëkkoon a tuddee yàgg na aboo nga ne ñeneen lañ ko njëkkoon a tuddee booba dañ doon xalaat maanaam mouvement boo xam dañ koy tuddee xarnu bi. mbooloo moo xam ne dañ koy tuddee xarnu bi loolu lañ njëkkoon a xalaat yàgg na. bi jamono tolloo fii nag ak politique bi ak parti yeeg yooyu ñu ni kon nañ ci boole siècle nga xam day nekk waaw nga xam nañ ci boole mu nekk daal coalition boo xam ne dafay national. waaye ñu ne comme nga tuddoon nañ xarnu bi te xarnu bi mooy siècle. al xarnu mooy le siècle. moo tax ginnaaw bi ñu ne bu ñu nee xarnu bi xam ne ñëpp dañuy dem ci wolofalu Serigne Moussa Ka wala yu demee noonu. nañ ne rek coalition du siècle. waaye bi ñu xalaataatee lii sax ca fan yële la ma dikkal. ma xam ni alxaqu ya'lu wala yu'la alayhi. dëgg moo féete kaw lépp. dara du ko féete kaw te ñun ñoo ne xisbul xaq. ñu ne kon daal jaru ko comme coalition yi dafa xew ak alliance yi day mel dañuy toppandoo. waaw ndem xisbul xaq ndem ni ñuy tuddoo looloo féete kaw lépp. kon kay jaratu ko li tax ñu teg ko ci suuf. kon actuellement fan la ko ci suuf moo tax daje bi ñu waroon def Thiès pour lancer ko. ñu bàyyi ko kon PVD fu mu toll nii actuellement. xisbul xaq waaw kay. ci loolu lañ toll xisbul xaq mi ngi taxawal directoire ñoom abu ñu ngi taxawal directoire dimanche am nañ fii ñoom réunion. dégg nga ñu ngi taxawal directoire boo xamante ne bii. incha allah directoire bi xam nga parti bi Abdou Samb xam nga ma doonoon coordonnateur mooy ba léegi sax mooy coordonnateur bi. mooy coordonnateur du parti bi waaye nag dañu koy jox poste secrétaire général du parti. incha allah loolu dinañu ko publier ci jamono yi di ñëw bu ko defee directoire bi itam dañoo maase ci wax ni war na taxaw. waaw parce que parti dafa war a am directoire donte amoon nañ ko ci intention waaye. jotuñu ko woon a mettre en place. en œuvre moo tax nag bu ñu jógee ci réunion bi dimanche directoire bi dañ koy taxawal bu ko defee ak gouvernement takk ndeer ci biir. mais waaye ndax nekk ba jamonoy pré campagne ak si ngeen tegal di waajal directoire de campagne ndax daa am loo leen di waaj Mbacke. mun da ñàkk bi waaj jotee kay fi ñu toll xam nga yàlla rek moo xam lii xew ëllëg. waaw. waaye da ngay gis sax ñi nga xam ne ay fonctionnaire lañ bu ñu fayoo di calculer li ñu war a def li jëm ëllëg xamuñu nañ ko fekkee mu déet. loolu c'est humain loolu moom doomu aadama yi def noonu. moom loolu moo tax da ngay xalaat rek di teg li ngay xalaat nag bu dee lu baax rek moom nga bàyyi nag yàlla mi nga xam ne mooy mottali xalaat. waaw doomu aadama moom day kii rek yéeneem lay am waaw fexeel ba yéene ji rafet rek li ngay yéene fexeel itam ba li ngay yéene muy jur njariñ waaye njariñ li fexeel. waaw ñaanal yàlla mu yaatu. waaw. sëñ bi dama lire ci mois d'août 2008. benn Jeune Afrique. mu lay présenter comme marabout bu atypique au Sénégal avec un courage débordant. mu ni ba da ngay défier sax état bi am lu ñuy tuddee cara sécurité. mu ni loolu jaaxal lool service de renseignement sénégalais yi. ndax dafa constitué wu comme armée mu leer ma ne man en tant que taalibe murit mu leer ma ne lu baax rek nga ci jublu waaye ñi nga xamante ne doonuñu ko dama bëggoon tey mu nekk plateau pour nga leeral dalal xelu ñu bari ci cara sécurité boobu. nu muy dox xam nga bu fekkoon dañu leen a gis ñuy yor arme
kon xel mën a daladi. waaye armée sans arme la. journalistes yi yéen journalistes yi yéen a leen tudde woon les commandos de la paix. waaw ama jëme nag col geeg ndax lii nuru maaj jubluwuñ ci maaj comme ni xale yi maajee ca école ba wala ni soldats yi maajee ca quartier ga. waaw ñi ngi référé wu ci junud yi nga xamante ne bii maanaam ay kii la ñu ay armée suñu borom la subhanahu wa taala ndax itam nag zahir ak baatin dafa am. la neexee itam di xor-xoral ci baatin di kii waaw dafa am junud yoo xam ni te wal malaykatu safan ñëpp jàng nañ ko. donc sàppe yi moom ay sàppe lañ ciy jublu sàppe boo xamante ni bi ki nga xam ne bu lu man di sol itam la muy wax ci yàlla la jëm ci yonent bi la jëm. ci Serigne Touba la jëm. te loolu kay du tiital kenn bu ñu gisoon ñu yor arme sax nga ne waaw waaye nag suñuy arme kay ku ne xam na ni mooy gis nga li nga fi gis ni mooy arme yi Serigne Touba moo wax ni naabat kitaabati anil madaafi li muy bind mooy remplacer arme violent yi. loolu moo tax loolu yomb kii la ñoo xamante ni bii dara te nekkuñ ci loolu rek fi mu toll ñoom fa ñu nekk nii bari na ñoo xamante ni bii ay niti état la ñu te seen i doom bu ñu leen jaaxalee wala yëpp ñu ko yóbbu ca kaso ba ca ñoom lañ ko yóbbu bu ñu jànguloon alxuraan ñu mën faa jàng alxuraan fer fa ijji mën faa jàng xasaayit ci loolu lañ nekk ñoom. waaye duñ leen état bi du la indil ay jafe-jafe ak service renseignement yooyu ñuy wax. waaw xañ na ci njaal benn nga. waaye. wolof mooy wax naan lu dul dëgg du yàgg. xam nga fi mu toll bu ñu ñëwoon bu ñu solee ci tenue yi ak dàll yi di dàll yi nga xam day nuru dàll yi soldat yi tax nga caaye yaa ngi fi ak marakiis yi. moom du am benn problème du tee ñu def li ñuy def bu ñu ñëwoon état dafa interdire maanaam ñuy soloo nii mbaa ñuy sol façon dàll yi mbaa ñuy kii kon tamit ñu soli caaye ak i froc. te du tere ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. li ñuy def kay moom. dara fii ak dund nga am. kenn mënu ci dara kenn mënu ko. sëñ bi avant dernière question suñu xoolee tey les nouvelles technologies muy internet télévision ñuy vivre télévision sans frontières dem ba droit de l'humain daal di bëgg a dugg nga xamante ne dañoo dem ba pays nasaraan yi ne lu neex nit war na koo def tant que tooñul moroomu nitam maanaam ba àgg ci boroom ñaari tur yi ba àgg ci ñoo ngi doon waaj a dugal sax ab loi assemblée nationale wala am na ñoo xamante ne nii ci langue politique gi ñu nekk ci beneen wàll gi am na ci li presse bi wax ñooñu demoon nañ ba d'accord na ñoom suñ ñëwee au pouvoir danañ woote loi boobu nga xamante ne ni dana légaliser ñi nga xam ne dañoo nekk ci boroom ñaari tur yi yow Mbacké nan nga gisee loolu. waaw loolu xam nga lenn lu ci nekk dafa am patience ba longanimité ndaxte yi nga xam ne mooy xew ci jamono te mujjug jamono mu nekk nga xam ne dafa am atmosphère universelle ba adversaire mondial boo xamante ni bi moo ko fii indi di ko tasaare fépp maanaam daf ci am loo xamante ni bi benn kenn ba maanaam benn majorité mënut a jóg rek ni dafay di mane benn révolution pour loolu dal di deñ waaw loolu yàlla mooy ko sax ab yonent yàlla mooy ko loolu ndem alayhi salaatu wasalaam ndem moom mujj di wax boromam na ko wutal ko mottali ab liggéey waaw maanaam dafa am loo xamante ni bi yàlla lu mu mayul yonent bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam du ko may keneen te xam nga ne à part Ababacar ñi ci des ñëpp ñi ko doon ñëpp dañu leen a rey ak façon bi ñu leen reyee yàlla y seetaan xam nga dafa am loo xam ne ku tedd ki nekk na fii xam nga ñu ngi wax naan droit islamique nangam ak nangam wala loi islamique ak yooyu chariatu nangam ak nangam dagg loxo ku rey ñu rey la liikiti la ku tedd ki nekk na fi te taxul mu appliqué ko ku tedd ki ni mel ci chariatu ak haqiqatu waaw kenn mës ta dégg mu dagg lu loxo kenn déedéet wala mës nga ko dégg déedéet mbaa mu rey lu kenn ku ñu rey déedéet mu ngoog loolu lañu war a jàngat lenn lu ne am na ci boromam lu mu koy remplacer moom ku tedd ki lenn lu ne loo xamante ni bii dañu ko tëral ndax itam bu ñu fàtte ne chariatu maanaam lu ñu tëral la mais ba ñu koy tëral booba ca yan jamono la ak yan xew-xew waaw ci ban contexte la suñu borom doon waxee loolu est-ce que daf ko wax dafa préciser ni continuellement ilal abad wala yu demee noonu c'est que nit ñi bu ñuy jàng alquran ñaare dañ dul settantal
ndax itam aaye bu wàcc dafa am lu tax mu wàcc. dafa am cause bu ko wàcce ak problème bu tax mu wàcc waaw. waaye nag bu ñu bëggee problème booba ak cause booba ak léegi doon ay téeméeri at ñu ci attewoo mooy li ma la doon wax léegi ci référence. waaw base bi bu nekkee base bi rek nag léegi yow yaay xool ba xam fi jamono toll waaw ndax wa allama aadama al asmaa kullaha ba mu ko waxee ñun ñëpp la jox xam-xam. waaw bu buy wax ni itam ulil albab yaa ulil albab bu koy wax itam dafa bëgg suñuy xel nu koy sellal ba noppi di man di waxtaan di jokkalante xalaat di méngale fi jamono toll ak lii xew. waaw ak réaction yi ni ñu war a réagir. waaye du càggee na ma sàmba fële mbaa ma demba di gisee mbir nii wala mu ko nii toppee biraan jóge fële wala magay ñëw dal ni lii wërta am. ndax alxuraan lii la wax nangam ak ki nangam kon lii warees na ci jóg lii ki laa yàlla mi wàcce alxuraan jógu ci nga ne yow da nga ciy jóg. nga ne yow da nga ciy jóg léegi bu dee fii au niveau du Sénégal. nañu góorgóorlu ba constitution bi mel noo xamante ni bii état bi fi nekk mel noo xamante ni bii kenn du xalaata woteelu lool. mooy saafara si waaye du caa gën a man Modou Mbacke fii ci Firdawsi rek ma jóg naan lii kenn waru ko fee watee kii lay déetatu lool mbir yi ca buut ba ngay dem. ca buut ba fa mu saxee. waaye nag bu fekkente ne ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk tey. wala ñi nga xam nga. waaye déet bu fekkente ne ñi nga xamante ne nii ñi ko ñooñu bu ñu fi jógee ñooñu xëy na ñoo war a ñëw wala bu ñu deful dara ñooñu ñooy ñëw te ñenn ñi nangu nañ ne danañu voté loola. ndax amul loo xamante ne. war nañu ko ci yow ak man. di gëm leen am na loo xam ne réew mi ku tedd ki du ko bàyyi ni muy continuer. dëgg la man ci ngëm-ngëm laay waxe man nii muy demee nii. ku tedd ki du seetaan loolu kii ndax itam li tax mooy moom li ko yàlla jox lépp waaw li ko yàlla jox lépp ak ni mu mane li muy def waaw ak ni mu mën a muñee xanaa xamu ni moom nee na toog na fukki at yoo xam ne fi mu toog du fi jóg di combattre noonu l'islam bateau yi soox inondation yi am tremblement de terre yi volcan yi pendant 10 ans te kenn xamul fu mu jógee te nee na moom loolu te jógal fi mu toog waaw Cheikh Bamba fukki at yu mag waaw mu leen di combattre ci plume lu nekkee xew te kenn xamul lii fu muy jóge dañaan rek c'est la volonté divine nangam ak nangam mu ni ceel rek waaye ba mu demee ba am li mu bëggoon nag la bàyyi loolu ah moo tax nag mu wax li mu wax ba mu ne moo tax mu ne afawtu anil a'da'i waaye turan la wax nee na li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu addu fahum li tax da ngay mel ne ku rejoindre kenn ci say ñi ñu jàpp ne mujj nañ laa seet si mu Idrissa Seck moom daa jàpp ne ku bëgg ku yaakaar a yoreem réew ëllëg doo bokk ci ñi koy taal te sa dëgganteeg Idrissa Seck. waaw moom de moom moom daanaka nag sama digganteeg moom de daanaka nag ci ñoom ñooñu. daanaka moom sama digganteeg ñi ci des sorewuñu xañ na mun naa am. bu ñu dee wàññi yi nga xam ne yi ma jataayoo moom. mën naa am mu xaw a ëppale ñenn ñi wala yooyu. waaw yu demee noonu rek ak it ci mujj yi nii. nga xam ne seeti naa ko wala yu demee noonu. ci am yoo xam nag c'est un peu personnel moo tax du ma ci war a génn xam nga. ñu ngi jégalu Mbacke kon da nga fi doon wax coalition du siècle. boo doon leeral sunu mbokk taalibe yi. maanaam taalibe yi pour wax toujours que ne pour yaatal ko ñëpp la. voilà li ma ci jubloo waaw coalition du siècle moom maanaam. li ma ci jubloo loolu sax bu njëkk neneen lañ ko njëkkoon a tuddee yàgg na aboo nga ne ñeneen lañ ko njëkkoon a tuddee booba dañ doon xalaat maanaam mouvement boo xam dañ koy tuddee xarnu bi. mbooloo moo xam ne dañ koy tuddee xarnu bi loolu lañ njëkkoon a xalaat yàgg na. bi jamono tollewu fii nag ak politique bi ak parti yeeg yooyu. ñu ni kon nañ ci boole siècle nga xam day nekk waaw nga xam nañ ci boole mu nekk daal coalition boo xam ne dafay national. waaye ñu ne comme nga tuddoon nañ xarnu bi te xarnu bi mooy siècle. alxarnu mooy le siècle.
moo tax ginnaaw bi ñu ne bu ñu xarnu bi xam ne ñëpp dañuy dem ci wolofalu Serigne Moussa Kar wala yu demee noonu. nañ ne rek coalition du siècle. waaye bi ñu xalaataatee lii sax ca fan yële la ma dikkal. ma xam ni alxaqu ya'lu wala yu'la alayhi. dëgg moo féete kaw lépp. dara du ko féete kaw te ñun ñoo ne Hizbul Haq. ñu ne kon daal jaru ko comme coalition yi dafa xew ak alliance yi day mel dañuy toppandoo. waaw ndem Hizbul Haq ndem ni ñuy tuddoo looloo féete kaw lépp. kon kay jaratu ko lii tax ñu teg ko ci suuf. kon fak actuellement fan la suuf moo tax daje bi ñu waroon def Thiès pour lancer ko. ñu bàyyi ko kon PVD fu mu toll nii actuellement. Hizbul Haq waaw kay. loolu lañ toll Hizbul Haq mi ngi taxawal directoire ñoom Abou ñu ngi taxawal directoire dimanche am nañ fi ñoom réunion. dégg nga ñu ngi taxawal directoire boo xamante ne bii incha allah directoire bi xam nga parti bi. Abdou Samb xam nga ma doonoon coordonnateur mooy ba léegi sax mooy coordonnateur bi. mooy coordonnateur du parti bi waaye nag dañu koy jox poste secrétaire général du parti. incha allah loolu dinañu ko publier ci jamono yi di ñëw. bu ko defee directoire bi itam dañoo massé ci wax ni war na taxaw. waaw parce que parti dafa war a am directoire. donte amoon nañ ko ci intention waaye jotuñu ko woon a mettre en place. en œuvre moo tax nag bu ñu jógee ci réunion bi dimanche directoire bi dañ koy taxawal bu ko defee ak gouvernement takk ndeer ci biir. mais waaye ndax nekk ba jamonoy pré campagne ak si ngeen tegal di waajal directoire Dakar ndax daa am loo leen di waaj Mbacké. mun da ñàkk bi waaj te fi ñu toll xam nga yàlla rek moo xam lii xew ëllëg. waaw waaye da ngay gis sax ñi nga xam ne ay fonctionnaire lañ bu ñu fayoo di calculer li ñu war a def li jëm ëllëg xamuñu nañ ko fekkee mu loolu c'est humain loolu moom doomu aadama def noonu. moom loolu moo tax da ngay xalaat rek di teg li ngay xalaat nag bu dee lu baax rek moom nga bàyyi nag yàlla mi nga xam ne mooy mottali xalaat. waaw doomu aadama moom day kii rek yéeneem lay am waaw fexeel ba yéene ji rafet rek li nga yéene fexeel itam ba li ngay yéene muy jur njariñ waaye njariñ lii fexeel waaw ñaanal yàlla mu yaatu. waaw. sëñ bi dama lire ci mois d'août 2008 benn Jeune Afrique mu lay présenter comme marabout bu atypique au Sénégal avec un courage débordant mu ni ba da ngay défier sax état bi am lu ñuy tuddee Kara sécurité mu ni loolu jaaxal lool service de renseignement sénégalais yi ndax dafa constitué wu comme armée mu leer ma ne man en tant que taalibe murit mu leer ma ne lu baax rek nga ci jublu waaye ñi nga xamante ne doonuñu ko dama bëggoon tey mu nekk plateau pour nga leeral dalal xelu ñu bari ci Kara sécurité boobu. nu muy dox xam nga bu fekkoon dañu leen a gis ñuy yor arme kon xel mën a daladi. waaye armée sans arme la. journalistes yi yéen a leen tudde woon les commandos de la paix. waaw. ama jëme nag col geeg ndax lii nuru maaj jubluwuñ ci maaj comme ni xale yi maajee ca école ba wala ni soldats yi maajee ca quartier ga. waaw ñi ngi référé wu ci junud yi nga xamante ne bii maanaam ay kii la ñu ay armée suñu borom la subhaanahu wa taala ndax itam nag zahir ak baatin dafa am. la neexee itam di xor-xoral ci baatin di kii waaw dafa am junud yoo xam ni te. wal malaykatu safan ñëpp jàng nañ ko donc sàppe yi moom ay sàppe lañ ciy jublu sàppe boo xamante ni bi ki nga xam ne bu lu man di sol itam la muy wax ci yàlla la jëm ci yonent bi la jëm ci Serigne Touba la jëm te loolu kay du tiital kenn bu ñu gisoon ñu yor arme sax nga ne waaw waaye nag suñuy arme kay ku ne xam na ni mooy gis nga li nga fi gis ni mooy arme yi Serigne Touba moo wax ni naabat kitaabati anil madaafi li muy bind mooy remplacer arme violent yi loolu moo tax loolu du yomb kii la dellu ñoo xamante ni bii dara te nekkuñ ci loolu rek fi mu toll ñoom fa ñu nekk nii bari na ñoo xamante ni bii ay nite état la ñu te seeni doom bu ñu leen jaaxalee wala yëpp ñu ko yóbbu ca kaso bi ca ñoom lañ ko yóbbu bu ñu jànguloon alxuraan ñu mën faa jàng alxuraan fel fa ijji mën faa jàng xasaay ci loolu lañ nekk ñoom de. waaye duñ la état bi du la indil ay jafe-jafe ak service renseignement yooyu ñuy wax. waaw xañ ne ci njaal benn ga waaye wolof mooy wax naan lu dul dëgg du yàgg.
xam nga fi ñu toll bu ñu ñëwoon bu ñu solee ci tenue yi ak dàll yi di dàll yi nga xam day nuru dàll yi soldat yi tax nga caaya yaa ngi fi ak marakiis yi. moom du am benn problème du tee ñu def li ñuy def bu ñu ñëwoon état dafa interdire maanaam ñuy soloo nii mbaa ñuy sol façon dàll yi mbaa ñuy kii kon tamit ñu sol yi caaya ak i froc. te du tere ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. li ñuy def kay moom. dara fii ak dund nga am. kenn mënu ci dara kenn mënu ko. sëñ bi avant dernière question suñu xoolee tey les nouvelles technologies muy internet télévision ñuy vivre télévision sans frontières dem ba droit de l'humain daal di bëgg a dugg nga xamante ne dañoo dem ba pays nasaraan yi ne lu neex nit war na koo def tant que tooñul moroomu nitam maanaam ba àgg ci boroom ñaari tur yi ba àgg ci ñoo ngi doon waaj a dugal sax ab loi assemblée nationale wala am na ñoo xamante ne nii ci langue politique gi ñu nekk ci beneen wàll gi am na ci li presse bi wax ñooñu demoon nañ ba d'accord na ñoom suñu ñëwee au pouvoir danañ woote loi boobu nga xamante ne nii dana légaliser ñi nga xam ne dañoo nekk ci borom ñaar tur yi yow Mbacké nan nga gisee loolu. waaw loolu xam nga lenn lu ci nekk dafa am patience ba longanimité ndaxte yi nga xam ne mooy xew ci jamono te mujjug jamono mu nekk nga xam ne dafa am atmosphère universelle ba adversaire mondial boo xamante ni bi moo ko fii indi di ko tasaare fépp maanaam def ci am loo xamante ni bi kenn maanaam benn majorité mënut a jóg rek ni dafay di mane benn révolution pour loolu dal di deñ waaw loolu yàlla mooy ko sax ab yonent yàlla mooy ko loolu ndem alayhi salaatu wasalaam ndem moom mujj di wax boromam na ko wutal ko mottaleel ab liggéey waaw maanaam dafa am loo xamante ni bi yàlla lu mu mayul yonent bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam du ko may keneen te xam nga ne à part Ababacar ñi ci des ñëpp ñi ko doon ñëpp dañ leen a rey ak façon bi ñu leen reyee yàlla y seetaan xam nga dafa am loo xam ne ku tedd ki nekk na fii xam nga ñu ngi wax naan droit islamique nangam ak nangam wala loi islamique ak yooyu chariatu nangam ak nangam dagg loxo ku rey ñu rey la liikiti la ku tedd ki nekk na fi te taxul mu appliqué ko ku tedd ki ni mel ci chariatu ak haqiqatu waaw kenn mës ta dégg mu dagg lu loxo kenn déedéet wala mës nga ko dégg déedéet mbaa mu rey lu kenn ku ñu rey déedéet mu ngoog loolu la ñu war a jàngat lenn lu ne am na ci boromam lu mu koy remplacer moom ku tedd ki lenn lu ne loo xamante ni bii dañu ko tëral ndax itam bu ñu fàtte ne chariatu maanaam lu ñu tëral la mais ba ñu koy tëral booba ca yan jamono la ak yan xew-xew waaw ci ban contexte la suñu borom doon waxee loolu est-ce que daf ko wax dafa préciser ni continuellement ilal abad wala yu demee noonu c'est que nit ñi bu ñuy jàng alquran ñaare dañ dul settantal ndax itam aaye bu wàcc dafa am lu tax mu wàcc dafa am cause bu ko wàcce ak problème bu tax mu wàcc waaw waaye nag bu ñu bëggee problème booba ak cause booba ak léegi doon ay téeméeri at ñu ci attewoo mooy li ma la doon wax léegi ci référence waaw base bi bu nekkee base bi rek nag léegi yow yaay xool ba xam fi jamono toll waaw ndax wa allama adama ala asmaa kullaha ba mu ko waxee noonu ñëpp la jox xam-xam waaw buy wax ni itam ulil albab bu koy wax itam dafa bëgg suñuy xel nu koy sellal ba noppi di man di waxtaan di jokkalante xalaat di méngale fi jamono toll ak lii xew waaw ak réaction yi ni ñu war a réagir waaye du càggee na ma sàmba fële mbaa ma demba di gisee mbir nii wala mu ko nii toppee biraan jóge fële wala magay ñëw dal ni lii wërta am ndax alxuraan lii la wax nangam ak nangam kon lii warees na ci jóg lii ki laa yàlla mi wàcce alxuraan jógu ci nga ne yow da nga ciy jóg nga ne yow da nga ciy jóg léegi bu dee fii au niveau du Sénégal nañu góorgóorlu ba constitution bi mel noo xamante ni bii état bi fi nekk mel noo xamante ni bi kenn du xalaata wote lu lool mooy saafara si waaye du caa gën a man Modou Mbacké fii ci Firdawsi rek ma jóg nan lii kenn waru ko fee watee kii la déetatu lool mbir yi ca buut ba ngay dem ca buut ba fa mu saxe waaye nag bu fekkente ne ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk tey wala ñi nga jóg xam nga waaye déet bu fekkente ne ñi nga xamante ne nii ñi ko bu ñooñu bu ñu fi jógee ñooñu xëy na ñoo war a ñëw wala bu ñu deful dara
ñooñu ñooy ñëw te ñenn ñi nangu nañ ne danañu voté loola. ndax amul loo xamante ni war nañu ko ci yow ak man. di gëm leen am na loo xam ne réew mi ku tedd ki du ko bàyyi ni muy continuer. dëgg la man ci ngëm-ngëm laay waxe man nii muy demee nii réew ku tedd ki du seetaan loolu kii ndax itam li tax mooy moom li ko yàlla jox lépp waaw li ko yàlla jox lépp ak ni mu mane li muy def waaw ak ni mu mën a muñee xanaa xamu ni moom nee na toog na fukki at yoo xam ne fi mu toog du fi jóg di combattre noonu l'islam bateau yi soox inondation yi am tremblement de terre yi volcan yi pendant 10 ans te kenn xamul fu mu jógee te nee na moom loolu te jógul fi mu toog waaw Cheikh Bamba fukki at yu mat waaw mu leen di combattre ci plumam lu nekkee xew te kenn xamul lii fu muy jógee dañaan rek c'est la volonté divine nangam ak nangam mu ni ceel rek waaye ba mu demee ba am li mu bëggoon nag la bàyyi loolu ah moo tax nag mu wax li mu wax ba mu ne moo tax mu ne afawtu anil a'da'i waaye turan la wax nee na li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfahu li tax mu def ko mu baal ñëpp itam kii leen dévier feneen fu dul ci moom te musta riposté waaw visiblement déedéet te booba ahlu badrin daan nañ ñëw yor ay jëmm yu kéemaane ak seen i jaase ki lépp nga xam ni bu leen nee def leen lii ñu def te du ko defu Mbacké suñu xëyoon rek ci sababu yàlla suñu borom mu jël Sénégal teg ko ci say loxo ci ñaari at yi njëkk lan ngay njëkk a def damay jàpp ni peut-être que dafay sagalaate waaye tegu ko ci loxo kenn te du ko teg ci loxo kenn ndax mujjug jamono la ñu nekk waaw maanaam ñi ñuy wax ni ay njiit lañu ay ruasa ay président wala ay nangam ak i nangam maanaam suñ ci jaayub malaaka ak war may ku tedd ki waaw man fi ñu toll su ma neexoon jaxase lépp maanaam mbir yi doon Touba conseil des ministres yépp nekk Touba man am naa pouvoir boobu waaye duma ko def su ma neexoon damay jaxase lépp waaw conseil des ministres sax Touba lañ koy defee waaye duma def loolu dafa am loo xam ne doo ko ni manee defe ko ni ku tedd ki deful woon loolu dëgg la du ba mu ñëwee yàlla jox ko lépp kenn ku nekk da laa bàyyeeg sa waar ngay xoral waaw te moom la yàlla jox lépp dafa am benn bis Sëñ Mbay Sarr mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko Babacar mu ne ko Mbàkke mu ne ko tubaab bi France seen kilifa gu mag gaa mag a mag bu nu soboon mu ñëw fii di def nii ngay def di root mbànd yi di buub waaye loolu ñorul dafa am benn bis tubaab bi ñëw ki koy surveiller ñëw kër gu mag xam nga kër gu mag xaj daaw fa dugg bu fa xaj jigee dañ lay rey ànd ko kuteem ñëw kuti bi wëndeelu fa mu jëm fa di wat